ni nee naa ñoo bokk réew mi. jox la ci waay bi yàlla ak sa nombre tànk li dénk ci réew mi man dama amoon benn question amoon naa sax ñaari question mais bon répondre nga beneen dernière question par rapport ak sa neutralité mais man bëggoon naa rek foofu rebondir nga wax ñu cëslaay maanaam ci lan la ñu mën a sukkandiku ñun pour mën a wax ni yow mii neutre nga ndax yow wax dëgg yàlla ñaari casquette nga yor maanaam ministre de l'intérieur ak militant de la première à l'APR wax dëgg yàlla loolu tey nëbboo ko nee nga yow boo sañoon Macky Sall mooy gagné élection yi ci ngoon donc dañuy wax maanaam nga ñu ci lii de boo ñu ci sukkandikoo di nga xam ne man mii de wax dëgg yàlla Aliou Ndiaye ministre de l'intérieur ah man de tëddee naa ñaaxaanaay. C'est vrai que man je suis un politique mais jàppal ne lu ma la wax lu ne lu ma gëm su ma ko gëmut du ma ko wax fasuma yéene man def loo xam ne lii danañ ma ci ŋàññi ci élection yi am naa yéene lool nag président Macky Sall gagné premier tour te it na may def ba mu gagné premier tour man mooy fexe ba képp koo xam ne kii jàpp naa ne président Macky Sall nga war a ànd ak naa fexe boo inscrire ma fexe ba nga inscrire soo inscrire ma fexe ba nga jot sa carte soo bëggee wote ma fexe ba nga wote ci man noonu lay def et képp ku ma ci déggal ma fexe ba nga def loolu parce que loolu lay gagné élection loolu laa gëm nañ ma jàppee ci li ma wax peut-être yàgguma trop ci landerneau politique bi waaye yaakaar naa ne sénégalais yi xam na ne du ma wax lu ma gëmut dan ngay wax Sénégal yi dalal seen xel que ne processus électoral bi du am benn problème ci commencement bi ci durant élection yi wala après élection yi. Très bien. bu doon sama sago président Macky Sall day gagné premier tour 2019 ndax moom laa faral waaye li ma bëgg aussi nga jàpp wax naa ko léegi ci introduction Sénégal weesu nañ fu ñuy sàccee élection te xam nga processus bi li am solo ci élection c'est pas uniquement le jour du vote c'est bien avant le vote déjà lan mooy voté mooy ñu nekk ci fichier bi li ma wax mooy fichier bi li nga xam ne li def nañ ko danañ ko rectifier li ci nekk ci erreur mu toll ci 1,2 ba 1,9% topp recommandation auditeurs yi li ñu wax li ci des à partir du 1er mars ba le 30 avril danañ ubbi liste yi li ñu mën déjà ci processus bi ñun mooy fexe ba ñu mën a am commission yi arrêté yi ci war jël naa ko décret bi ci war président jël na ko maintenant ci processus bi foofu na ku nekk dem fexe ba bindu la ma mën a jëlaat man comme engagement mooy bu ku nekk jëlee ba bindu li ma wax dans le chronogramme ak directeur des élections fichier bu mu paree ñu publier ko éditer carte yi bëgguma fin août 2018 ñuy wax waxi carte électeur ce qui fait que bu ñu fekkente ne fin août toutes les cartes supplémentaires sont éditées yan cartes la ñuy éditer mooy les cartes qui font l'objet de correction les nouvelles cartes les nouvelles demandes yooyu boo ko édité fin août septembre octobre novembre décembre janvier ba peut-être 23 février ça fera pratiquement 6 mois ku bëgg jël sa carte mën nga ko jël c'est ça le processus boo ko jëlee toog doo wote mu jaral la bésu wot ba nga daal di dem wote loolu mooy man li ma war a mën a jouer ci élection yi suñu paree loolu li ci des ce n'est plus mort. bi ma njëkk a participer nekk opposition sama yoon nekkul ci koy organiser élection xam nga lu ma intéressé woon naa fexe ba ñi ma war a woteel dem inscrire naa fexe bañ jël seen carte d'identité foofu c'est vrai am nañ ci problème waaye ñi waroon inscrire fexe naa bañ inscrire ñi waroon jël seen carte d'identité fexe naa ba ñu bari jël seen carte d'identité jour vote ba aussi fexe naa ba kenn sàccu loolu la ñuy xaar ci politique waaye c'est pas le ministre de l'intérieur loolu weesu nañ ko suñu bureau ay urne bu fekkee ne am ay résultats préfabriqués c'est dépassé dans ce pays donc vraiment du loolu maintenant am nañ sañ-sañ ñoom ne du ma ko organiser xam nga opposition sañ-sañ la am mais man ki ma nommé moo leen ëpp sañ-sañ parce que moom constitution boo ko may sañ-sañu mu ne diw mooy organiser élection maintenant moom mooy xool bu fekkee li nga ko wax doy na ko moom mooy apprécier ndax day jël ministre de l'intérieur muy organiser élection wala day wutaat beneen
sa prérogative président man bu ma ci laajee sama xalaat danaa ko wax mais moom moo koy décider